Cheikh Ahmadou Bamba est un tape à l'œil. Sëriñ Tuubaa day mel ni biddiw bu fenk rek wala jant bu fenk ñëpp a koy gis ku bëgg gis ku bañ gis waaye nag gis ak nangu nag bokkut. kon ñi nga xam ne ñooy représenté Serigne Touba te bu ma ne ñooy représenté Serigne Touba du sëti Serigne Touba mooy ñu yaakaar Serigne Touba taalibe Serigne Touba yi dañoo war a am gis-gis dañoo war a am doxalin comportement ak méthode boo xamante képp ku leen gis kat Cheikh Lahad da ko daan wax bu ab murid saadix nuyoo rek du ca yëre ya du ca kanam nga war nañoo xam ne kii ab murid saadix la ci teggin ya ca dëggu ga ca mbaax ga ca yaru ga. kon c'est un cri de cœur boo xam ne dëgg la dama ko doon lancé pour nit ñi delloo si waat nag seen xel ci li fi Serigne Touba bàyyi buñ tegee baatin bi ne waaye nañ ñëwaat ci zahiru Serigne bi la mu daj damay fàttaliwaat tout le temps ne nañuy bàyyi xel la yóbbu woon Serigne bi Mbacke Kajoor ginnaaw sax ñuy bàyyi xel la ko yóbbu woon géej ak la ko yóbbu woon ci jéeri ja nañuy bàyyi xel la ko yóbbu woon Mbacke Kajoor la mu doon sàkku ci ba tax mu beru mu métti woon taroon lool ci moom mu am ko ndax ñaan gu nangooy sonal borom waaye bu ñaan gu nangoo ña koy véhiculer nañ bàyyi xel ne Serigne Touba jugu fi il est intemporel nañ bàyyi xel ne suñuy comportement ak suñuy jëf ak suñuy wax dees koy imputé dëgg ci héritage yu Cheikhul Khadim muy ki sant Mbacke muy ki sant Diom muy ki sant Bousso muy ki sant Fall nañu xam ne boo taxawee rek ne taalibe Serigne Touba laa dafa am lu bëree loo yanu loo xamante ne bi ca ka lay gis ak ka lay dégg da cee war a jàngat waaye dafay mel ni Serigne Touba ci boppam suñ borom dafa am lu mu ko defal mooy da koo nangul léppam ca nam ko bëggee comme que loolu am na nag sakartu rabbi wa rabbi yufid wa ghayruhu bi ghayri waaw yéen a ko doon laaj agsi na groupe Mbayeen andi na leen lu bees tàq ginnaaw Mbayeen TV groupe Mbayeen yokkal na leen si Mbayeen Vision ak Mbayeen Design te nga am xew muy ngénte mariage conférence wala xew bu mënti doon Mbayeen Vision dina la si taxawu yëgleel la ko jaaree la ko ci ay voix yu neex ànd ak ay vidéo waaye tamit ak ay photo yu leer ay vidéo yu mucc ayib ba noppi lancé ko ci chaîne bii di Mbayeen TV des na de Mbayeen Design di leen taxaw si lépp luy affiche publicitaire logo wala carte de visite ñëwal seet si ñu groupe Mbayeen moo ngi nekk fii ci Scat Urbam plus précisément Pentola kon nag képp ku leen bëgg jot mën nga woote ci numéro yi le 78 182 79 34 wala ci 77 417 93 63 kon nag jaaxle jeex na ak groupe Mbayeen sa événement satisfaction totale nga ciy am. ñun ñoo ci des ndax Serigne bi azahirul baatinu taw faxaa léppam dafa dëppoo biteem ak biiram dafa dëppoo waaye ginnaaw ba mu dëppoo it kon lépp moo nangu kon lépp moo barkeel waaye ñu fi bàyyi te bu ma ne ñun ñu fi bàyyi mooy ak njabootam te bu ma ne ak njabootam mooy ñi ko yaakaar tey ak ëllëg Serigne Touba lim daan wax du ma jur jëmm ji ko laay jur Serigne bi ba mu wooyee Serigne Fallou ak Serigne Massamba Serigne Modou Rokhaya Bousso ak Cheikh Moustapha lam leen waxoon ba Serigne Fallou jaayoon fa njureelam jënd ko ak taalibe kon te ba muy wax it dane Cheikh Ibra la ma doon jaay Cheikh Ibra am njëgam moo tax mu jënd ko te ci ban njëg la ko amee muy ak taalibe kon lu du ak taalibe rek amulul murit bi njariñ ci taalibe ngay amee lépp ndax bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati loolu lépp mandargay ak taalibe la ndax ci sa taalibe ngay mën a liggéey lu wér ci sa taalibe ngay mën a sopp bu wér ci sa taalibe ngay mën def loo liggéey joxe ko addiya ñun dara waruñu ñun taalibe Serigne Touba lu dul tegu ci yoon wi lu dul am jom lu dul am liggéey lu dul li Cheikh Ibrahima daan wax rek rus naa ñaan lu as gor mën a liggéey lu dul fonk suñu bopp jox suñuy morom ay cër maslaha bu ñu saaga bu ñu xeex bu ñu am benn comportement boo xam ne rek du comportement murit bi mooy jullit bi nga xam ne dafa gën kon nag l'aspirant véridique kon nañu delloowaat cër Serigne Touba ci lim ñu defal mu ñu yaakaar ko tey nag te loolu mu ñu defal buñ ko bëggee delloowaat cër du lu dul ñu nangu mooy li ma wax rek ci article bi on doit divorcer du haram et épouser le halal tegu ci yoonu siratal mustaqim ndax yoonu murit du lu dul yoonu siratal mustaqim Serigne Touba créé wul lu bees dafa yeesal yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du lu dul nag farata ak sunna du lu dul nag lu baax wër lu baax moytu lu bon kon dañ cee war a tegu fépp fu ab murit dem rek jàppal ne la ngay wane loolu la ñuy jàppee murit yëpp bu dee lu baax
noonu la ñuy jàppee murid yëpp bu dee lu bon noonu la ñuy jàppee murid yëpp kon nag nañu gën a waggaraat ci loolu buur dafay am solo